nga ne moom Reug Reug lu soo ko am combat bu daree bëri ba waaw xam nga maa la ko waxoon combat bi moom damaa gisagul sax ak amam laa ilaaha illallah su dee am waaw dana ma jaaxal lool Reug Reug bu amul gàllaaj dëgg du ci génn ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñu bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay ca fañ leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni nga xamante ni bii ngeen ko faral di leen ko defale rek di leen toppal borom xam-xam yi ñi nga xamante ni bii yàlla dina leen dimbale baaxee leen xam-xam ñu ciy dimbale jaamu yàlla yi rek te yàlla tax ci wàllum ñaan ak faj yaakaar naa jëmm ji ñu jàkkaar loolu nekk na jëmm joo xam ne dootuñu ko présenté ci suñu plateforme di jëmm joo xamante ne bii mu ngi def liggéey bu ama am solo di ci dimbale jaamu yàlla yi ci wàllum faj ak ñaan boole ko def ay révélation yu ama am solo yoo xamante ne bii mu ngi koy def muy Serigne Cheikh Issa Gaïndé Wadane gi Cheikh Issa di koo xamante ne bii mu ngi taxawu jaamu yàlla yi bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ko yàlla baaxee Cheikh Issa comme ni ma ko faral di waxee rek askan wi am nañ sa ngërëm sant nañ la bu baax a baax di la gërëm bu baax di la ñaanal yàlla yokk sa fan comme ni ñu ko defee rek bala maa bëgg guddee waxtaane dama lay bàyyi nga nuyu ak mbokk yi ñu soog a dugg ci waxtaan yi war a waxtaanee xam-xam أعوذ بالله من ميلي لخير رداء ومن سدودي هم السنة أو فردا ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sëñ Cissé dëgg la maa ngi lay nuyu di nuyu gaay yi nga àndal yëpp di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew jërëjëf dëgg la ñu lay masawu coono bu baax nag ñu fekk la ci liggéey bu métti nga ne ci ndax xat nga loolu waaye boole nga ñu ci sa temps ñu sant la loolu rek di la ci gërëm cheikh bi bala ñuy sori dama bëgg ñu commencé waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy wàllum seet Cheikh Issa ak seetam mooy borom seetu téeméeri sondel gi ndax ñëpp xam nañ Cheikh Issa jamono ji mooy borom seetu téeméeri sondel bi Cheikh Issa ak seetu téeméeri sondel yi jërëjëf sëñ Cissé seetu sondel gi moom saa bu ma xëyee sax li ma ci am ci ñu ma war a seetal du ma ko man dëgg la ndax li may jot ci ay appel pour war leen a seetal sax te nekkuñu ci réew mi ba dafa bari dëgg la loolu li ko waral nag mooy am ci xam-xam ndax nit day am lu ko lënt ci boppam waaw day am lu muy dund loo xam ne faaw mu gëstu ko wallaay dëgg la boo xoolee bóor yi bu njëkk pour ñu dugal seen deret fenn dëgg la danañ ko gëstu xool ko wallaay dëgg la faaw ñu xool léeg-léeg ñoom yàlla leen di baaxe sax njanaaw wax yu leen ko dëgg la wala lu mel ne yeneen mala ci mala yi waaye bu dul loolu faaw ñu gëstu ko bu ñu daan dem fenn danañ gëstu suñ daan bëgg a dugg ci dara dinañ ko gëstu waaw suñ nekkee ci jafe-jafe dinañ ko gëstu ba xam lan moo ci solution lañ war a bàyyi lan lañ war a moo gën ci sa dund dëgg la loolu yëpp lañ ko daan xool seetuk sondeel gii may wax nii te yor ko waaw maanaam danaa ko taalal nit di ko ci seetal ba yàgg mun a ma baax na doy na laa ilaaha illallah loolu nag lu ma jàng la gëstu ko xam ko jànge ko ci réewu penku yi ñëw barki alxuraanul karim képp ku ma ko taalal ba wax la li ma la wax li nga ci tegagut sa bët di nga ne ci tegg sa bët waaw loolu moom man maa la ko wax macha allah waaw incha allah macha allah cheikh bi bëgg naa ñu wax ci wàllum kaaraange ndax jamono ji yàqante bi dafa bëri réew mi ñu bëree bëri si ma ko sañee wax dañoo soxor ndax duñ bëgg ñu gis kuy dem dëgg la cheikh bi yor ay kaaraange yoo xamante ne bii képp koo xam ne ñëw nga ba mu jox la ko kenn dootul mën ci yow dara bala yàqal waaw sëñ Cissé kaaraange ci boppam maanaam li ma ci yor dafa bari dëgg la ay mën naa la cee wax benn rek mooy sunguf boobu nga xam ne maa ngi la ko doon wax jamono yee nga fi ñëwee waaw naan la Casamance laa ko jëlee waaw ca garab ga waaw dëgg la sunguf boobu de bu ma ko liggéeyee ba pare ba jox la ko foo mën a ne ci fu mu mën a ne nag foo mën a ne boo ci jotee yow fobal sunguf si nga def ko ci këll lekket wala nga def ko ci siwoo waaw fobal ñeenti xali safara nga fay ci waaw ak yeneen ya ma lay wax yëpp nga def ko dëgg la gis nga boo ko sangoo ku la laalati yàqu ci àdduna laa ilaha illallah ku la laalati waxuma ku la laaloon de mais ku la laalati day yàqu laa ilaha illallah entre musilaat lépp lu la waay defoon mu lay metti wala jafe-jafe yooyu dund boo ko sangoo mu dund jafe-jafe yu raw ya nga doon dund yaa xaw ko bar jërëjëf yaa xaw ko bar Cheikh Issa comme ni ma ko waxee kor ko dafa nekk loo xam ne dafa xew ci jamono ji ñu bëri ñu ngi dox dañ leen sànni kor Cheikh Issa aay loolu ci seppi ko ba mu set sànni man képp kuñ sànni korte boo ñëwee li ma lay jox su ma la ko joxee boo ko jëfandikoo juróom-ñaari fan waaw su deñut waaw gisoo ci tan du deñati ci keneen laa ilaha illallah juróom-ñaari fan soo ko jëfandikoo ak lu mu mën a doon korte bu mu mën a doon moo xam neew wala boo xam day neewi moo xam tànk boo xam dafa bañ dëgg la moo xam loos woo xam ne da lay leer ne lii wax moo xam saw yaram sax day neewi soo ñëwee su ma la ko joxee pare mu toj laa ilaha illallah boo koy jëfandikoo muy toj laa ko bar korte moom dafa bon ndax korte loo xam ne la ki la koy def bu la koy def dañu ni soree mais day ñëw ci yow direct dafa am nag lu koy toj dafa am liggéey bu ñu ko liggéeyee pare
danañ ko jëlee ci maanaam reenu paftan buñ gas ba pare. waaw liñ koy jënd ci doomu aadama lay jóge bu doomu aadama yëpp nag it ndax dan faaw mu doon làkkat bu mag. dëgg la lu jóge ci moom loo xam ne moom lañ koy jëndee. waaw ak yam yi àndal yëpp incha allah. waaw bu ñu la ko joxee boo ko jëfandikoo muy toj. incha allah. cheikh bi jamono ji ma fi ñëwoon jamono jee passé nga ne ma rëg-rëg mu ngi soog a am combat. rëg-rëg ak Boy Niang c'est la première fois ñu dégg rëg-rëg mu am combat di dugal recours. nga ne moom rëg-rëg mu ngi soog a am combat bu daree bëri ba. waaw xam nga maa la ko waxoon. waaw nit ñi nañ dem ci commentaire yi. waaw combat bi moom damaa gisagul sax ak amam. laa ilaaha su dee am. waaw dana ma jaaxal lool. waaye su amee rëg-rëg bu amul gàllaaj dëgg du ci génn. laa ilaaha waaw illallah loolu moom maa la ko wax. Allahu akbar Allahu akbar Cheikh Issa comme ni ma koy waxee xam-xam bi chaque jour ak gisin gi lan la dafa am lu koy déey wala cheikh bi dafa am loo xam ne day jékki-jékki rek ñëwal ko. waaw loolu moom xam-xam la rek nangoo gëstu rek nangoo sonn ci sa xam-xam. kër gi dem daa am ay ñu doon football ñoo xam ne biñ ma woo. waaw dama ko xool ba pare ne leen ñett benn wala ñett ñaar ngeen di dóor. laa ilaaha illallah waaye na ma ñii mënuñu leen di dóor loolu ma ne ko loolu ngeen leen di dóor. waaw maanaam vocal yaa ngi bi ma woo dana ma du ñoo leen gañe. dëgg la li nga ma waxoon looloo am la ma wax. Allahu akbar vocal yaa ngi fii li nga ma waxoon looloo am ñett lañ leen dóor benn. wallaay dëgg la incha allah incha allah moom noonu ma la ko waxee noonu la demee. incha allah cheikh bi bala maa sori bëgg naa ñu wax ci ndombo pro gi. ndombo pro gi ñu bëree bëri jamono ji ñu ngi koy laaj. ndax dafa am ñu bëri ñu bëgg a samp ay pro. muy xale yi nga xam ne dañuy yëggatu ci wàllum football. bëgg ko leen jàppale ci wàllum ñaan ba ñu réussir. cheikh bi yor ay ndombo yoo xamante ne bu ànd ak jaaro. képp koo xamante ne bi fexe nga ba am ci. incha allah rabbi juróom-benn weer nga samp pro. cheikh bi ndomba pro gi. waaw ndomba gi maanaam képp ku yàlla bëgg a dimbali rek. mën naa tax nga jot ci. waaw fan ya daa am koo xam booy boo xam ne topp na ma ci. topp ma ci. waaw ba yàgg muy dajale ba envoyé ma. xaaj bi. waaw ma envoyé ko ndomba gi ak jaaro bi. tey yóbbu nañ ko moom mu signé ci pro. laa ilaha illallah waaw yóbbu ko mu signé pro lañ def. macha allah mu leer na leen ndomba gi moom. waxut ci ay caaxaan. maanaam képp ku ma ko jox. waaw fexeel ba bul moy rek. bul mooy. waaw. waaw boo moyut billaahi wallahi wa taala di ko signé pro. waaw maa la wax lii moom. waaw moytul jigéen rek. moytul jigéen rek incha allah. Allahu akbar jërëjëf. cheikh bi bëgg naa ñu wax ci tomb yi. yi nga xamante ne bii. dafay def effet yu am solo. muy sunguf yoo xamante ne bii ñu bëri war nañoo gaaw am ci ndax at ba at benn yoon la ciy am. waaw lii. li ngay gis mooy bayrab tubaab bi. bayrab tubaab bi. tobb la boo xam ne. waaw bariwut sax ñu ko xam tobb gi. dëgg la. maanaam suñ ko liggéeyee ba pare. ba boole ko kawari tubaab yi ñu koy def. waaw maanaam jigéen joo xam da ngay noob tubaab wala góor goo xam da ngay noobu tubaab. maanaam bu la ko jàppalee ci 7 jours nga jàpp ko. laa ilaha illallah ak koo mën a doon. juróom-ñaari fan ñu jàppal la tubaab bi. laa ilaha illallah suñ amee turam ak turam ak sa tur. yow mi nga xam ne yow sénégalais nga wala nga koo mën a doon. waaw nañ am sa tur yow ak sa tur yaay mais tubaab bi mën nañ am turam kese. waaw suñ liggéey li ñuy liggéey ba pare. leen li ñu jox la nga sangoo ko. waaw li ci ñu sox ko ci bitil tëj ko ba mu dëgër. sànni ko géej wala ñu sànni ko ci teen bu àggut. wala ñu sànni ko fu ndox ne. waaw foo xam ne leer na day diig ñetti fan wala juróom-ñaari fan tubaab bi. laa ilaha incha allah bu bëree ba bëri topp bu yéeme la nag bii topp bi. Allahu akbar mën na leneen loo xam ne it xam nañ ko ci. dëgg la baree. gis nga tobb bi ngay gis. waaw tobbu mango la. tobbu mango ñi koy gis bëriwut. laa ilaha illallah koo ko doon laaj sax pour mu am ko dafa jafe. tobb gi buñ ci defee li ñuy def ba pare sëñ bi. waaw ba jox la ko nga sangoo ko. billaahi wallahi wa taalaahi maanaam lépp lay nga dégg ci àdduna. laa ilaha illallah ci wàllum bayre lay dox. ci wàllum bayre lay dox. Allahu akbar tobb bi. laa ilaha illallah. ci Cheikh Issa. tobb bi ngay gis tobb orange la. orange ak limon. laa ilaha moom lañ boole. tobb bi maanaam bépp sëy bu yàqu. waaw ak yàqoo ci ku góor ki wala ci ku jigéen ki. suñ ci liggéeyee li ñuy liggéey ba pare. suñ la ko joxee. maanaam buñ la waxee ni ñu koy def boo ko defee ba pare. waaw maanaam lépp loo doon jooytu ci loolu day deñ. laa ilaha ba set wi ci moom tobb bi. Allahu akbar day ci boole diggante yu yàqu yi. lépp lay def. Allahu akbar. tobb bi. tobb santang la. santang ak yeneen juróom-ñaari tobb yuñ boole. laa ilaha illallah. tobb bi suñ ci liggéey li ñuy liggéey pare. koo xam ne maanaam dañuy lijjanti ay këyit mu jafe. waaw maanaam bu ñu la ko joxee boo ci sangoo ba pare. boo nekkee Sénégal gii. faaw nga génn réew mi. Allahu akbar. kenn mënu ci dara incha allah. macha allah incha allah. muy noonu. Cheikh Issa Gaynde Waadaan gi numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ne bi yittewoo ko rek woo ko ci 77 305 32 99 wala 78 782 12 01. incha allah rabbi soo wootee Cheikh bi ngay jot directement. doo jot kenn ku dul Cheikh Issa Gaynde Waadaan gi. Cheikh Issa
bëgg naa ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy feebaru hémorroïde. feebaru hémorroïde dafa nekk feebar boo xam ne feebar bu doy waar la mu ngi indi loraange yu bëree bëri jamono ji may wax ak yow cheikh bi aay lool ci faj hémorroïde. sëñ bi. feebaru hémorroïde. maanaam mën naa téye góor. waaw ba dootu man dara ci ay soxnaam. waaw. feebaru hémorroïde mën naa téye jigéen ba du am doom. daa am hémorroïde dafa bari dafa am ñeenti façon. waaw. daa am boo xam ne day génn. am boo xam ne ballonnement rek la lay def. waaw. am boo xam ne day nekk ci sa biir doo ko yëg. dëgg la. am boo xam ne day tàngal saw yaram. ñeenti hémorroïde yi. waaw. benn baaxu ci. Allahu akbar. bi nga bu dalee góor nag bu sëyee tey du sëy suba. wala bu sëyee tey sëy suba du mën a sëyaat. wala dina toog ay fan ba mu dellu. Allahu akbar. comme ci déggante juróom-ñaari fan. waaw. foo mën na ñu dindi hémorroïde bi. du Allahu gis akbar. li ñu lay toggal bu ñu ko toggee bare ba jox la ko 7 jours boo ko naanee tàggoog hémorroïde. loolu ñun ko defal moom bu ñu gisee dañu xam. laa ilaaha illallah. hémorroïde moom foofu lañ ci toll. Allahu akbar. jërëjëf. noonu Cheikh bëgg naa ñu wax ci wàllum rab. ndax rab tamit dafa nekk feebar boo xam ne dafay lor. mu bëree ñoo xam ne rab danañu dugg. Cheikh Issa di faj rab. ba képp ku ñëw jàkkaarloog moom di nga xam ne kii faj ko ci rab pire nga jàkkaarloog. ndax jamono jéem a ñëw si ginnaaw fekk naa fi xale bu doon daanu rab ba mu ñëwee jàkkaarloog yow. ba nga jaar ñaan li ngay ñaan sang ko ci xambu yi. dafa jug doxi ay soxlaam. sëñ Cissé. rab mën naa téye nit ba lu muy lijjanti du ci jot. waaw. bari na fi ñoo xam ne ñu ngi lijjanti lu nekk mënuñu cee jot rab a leen jàpp. wallaay dëgg la. rab ak cat. lu mënut ci doomu aadama amut. Allahu akbar. bari na ñoo xam ne lu sëy buñ dugg mu yàqu. mënuñoo am ngor. waaw. ñoo xam ne mënuñ la waxee bañ ayee ba léegi amul jëkkër am na jigéen ñoo xam ne 50 ans am nañ ko amul jëkkër. waaw bari na. am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi seen 45 ans. buñ góorgóorlu farlu seen bopp duñ am jëkkër. te yor lu ñu gàññ. am na góor ñoo xam ne ñu ngi seen 35 ans. jëm 40 ans mënuñoo am borom soxna. waaw. buñ góorgóorlu duñ ko am ci àdduna. Allahu akbar. loolu faaw nga sangutu rab. faaw nga diagnostiquer sa bopp rab. dëgg la nga ñëw diagnostiquer sa bopp boo ko defut. doo ci génn. loolu comme mën a doon incha allah bu ñu jëflanteeg yow incha allahu rabbi nga tàggu ko rab. laa ilaha illallah. jërëjëf. Allahu akbar. Cheikh Issa bëgg naa ñu wax ci wàllum cat. cat nekk loo xam ne dafay rey. xam nga ni naan cat bu rëyut seeb. ba jamono ji yaa ngi dégg sax. ki jigéen ndaw soosu nga xam ne ñu naan ko baram naar. ñu bëree bëri naan cat da koo topp. ndax siw gi mu siwoon. te amutoon musluwaay. Cheikh bi aay lool. ci cat. waaw kooku. ñun ñu ngi koy seetaan nii rek. ci TikTok bi. waaye doomu aadama day bindoo noo xam ne moom bu seetaanaatee boppam. sax war naa deltuwaat ginnaaw. Allahu akbar. ndax li nga wax léegi cat bu rëyut semmal. garab gi sax saa boo xëyee di ko tudd bi su set. waaw. bu yàggee garab gi dana sensé xob yi day dee. waaw. bu génnee ci lim ne. na dem sangutu ci. waaw. te sensé waat tuuti doxalinam. ndax jigéen daa am parti bu mu moom ak bu mu moomul. dëgg la. jigéen daa am loo xam ne boo ko xoolee mu ngi doxee da nga xam ne kii jigéen la ni muy doxee doxin jigéen. am jigéen goo xam ne daa jël wàllu jigéen yëpp teg ko ne doxewu ko. waaw. bu génnee na góorgóorluwaat baax nit ku baax la te daa war a am ak njaboot ëllëg. dëgg la. bu incha allah bu ko defee na focus ci wàllu cat focus ci lépp jërëjëf. maanaam Cheikh bi bëgg naa ñu wax ci nopp. ndax xale yu jigéen yu bëree bëri. seen borom kër yi ñu nga leen fay bàyyi. dem di wutiwaat yeneen xale yu jigéen. góor ñu bëree bëri ñu ngi takk seen soxna yi di leen fa bàyyi di dem topp yeneen xale yu góor. Cheikh bi aay lool ci nopp. ba ki nga àndal toog ci sa wet dend ak yow. Cheikh bi li ngay gis nii. waaw. moom la mag ñi daan liggéeyee nopp. laa ilaha illallah. lii su ma ko liggéeyee ba pare. am na yeneen lu ma ciy liggéey yoo xam ne yeneen mbiri biir la. dëgg la. su ma ko liggéeyee ba pare nopp gi du diire mukk 14 jours. laa ilaha illallah. 14 jours du ko diire. waaw. nopp bi su ma ko liggéeyee ba pare. waaw. képp koo bëgg a takk soxna di nga ko takk. waaw. nag man mi ko xam naa ci dara. dëgg la. waaw ndax loo xam ne da nga koy jarbu di ko jarbuwaat di ko jarbuwaat. xam nga ci dara. waaye dëgg la. koo xam ne maanaam dangaa diggante góor. mu bëgg laa war bu ñu déggantee. dëgg la. saa ñuy gisee su ma ko liggéeyee góor gi dina ñëw. du la teggi. laa ilaha illallah. ku déggee jigéen ba pare jàpp na da lay war bu ñu déggantee du la war du la teggi. waaye dëgg la. incha allahu rabbi. incha allahu rabbi jërëjëf. foofu laa bëgg ñu dugg. ndax ñu bëree dañuy yor xale bu jigéen wala xale bu góor boo xamante ne bii jigéen da lay financé nga dem ba dara desul lu may mariage. nga trahir ko. góor ñu bëree dañuy financé si xale yu jigéen yi dem ba dara desul lu may mariage. xale bu jigéen bi trahir leen. cheikh bi aay lool ci loolu. waaw loolu day am. waaw. day am ñoo xam ne yàlla mooy dogal loolu ci ñoom. yàlla mooy dogal loolu ci ñoom. waaye man de képp koo xam ne war nañ la. wala nga financé ba pare ñu bëgg laa war. dëgg la. bu ñu déggante kenn du la war. Allahu akbar. incha allah. laa ilaha illallah. jërëjëf. Cheikh Issa. fu mu bëgg ñu jeexalee ko mooy wàllum jigéen gu taxaw. jigéen ñu bëree nekk ci néegu sëy bëgg am gone te mënuñoo am gone
cheikh bi ay lool ci ñaan ci jigéen gu taxaw. sëñ Cissé jigéen ju taxaw moom li ma la wax naa la ko waxati la ko dëgg la maanaam tayit jox naa la ci ay seede yu bari nga déglu ko man saa yu ma ci amee résultat dama la koy envoyé sax dëgg la nga déglu ko maanaam jigéen ju taxaw saa boo ñëwee ci ñun bu ñu jëndee ñaari bëy yi ak foo mën a ne buñ liggéey li ñuy liggéey ba pare dëgg la buñ la ko yónnee boo ko jëfandikoo fajaru ajjuma juróom-ñaari fan boo ko jëflanteeg sa borom kër am ëmb ak ku mën a doon Allahu akbar li ñuy liggéey buñ ko liggéey ba jox la nga jëfandikoo ko juróom-ñaari fan dëgg la maanaam boo ko jëfandikoo benn ajjuma waaw juróom-ñaari fan boo ko jëfandikoo sa borom kër ëmb laa ilaaha illallah am nañ ci ay résultats yu bëree bëri ndax jigéen li koy tax a taxaw dafa bëri dafa am ñoo xam ne rabali ni tax a taxaw te da leen topp yàgg loolu comme ci dégg leen dégganteel insha allahu rabbi nga tàggoog loolu di nga am doom macha allah jërëjëf cheikh bi mu kontaan la bu baax a baax rek bàyyi la nga tàggoog mbokk yi doon seetaan xanaa di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ko ñaan ci réew mi di ko ñaan ci bitim réew sa borom sàmm ñu te aar ñu defal ñu tawféex salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk yi doon seetaan Actu People wéy leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu del siyaata yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam ci ngeen jëf